te ñoo di nasiha boo xam ne dañ ci indi maanaam nit ki su lu mu bëgg rek ci ñu bëgg a wax nan lay def ba am ko insha allah. léegi bi ci jiitu mu ne asixatu maanaam soo bëggee wér sum al isnay wal xamis. nee na soo bëggee wér na ngay julli na ngay woor mardi ak alxames mooy jeudi. nee na soo ko dee def rek di nga am wér insha allah. wala aafiya mu ne ki bëgg aafiya aafiya moom olof da koy wax te olof ni mu ko jàppee tam loolu mooy tekk aafiya rek. aafiyatu mooy jàmm ju sax rek waaw. nee na ko bëgg